Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jàmm fii ci Daaru Salaam Sifaaw. te dañoo ñëw yéen seen njëriñal alam nasra secret alam nasra. alam nasara nag lu ëpp ci li muy dox ubbeeku lay dox. alam nasara sax dana nopp mais nag ubbeeku moom ci la ñuy wax waaye dana noob de. alam nasra ku ci bëgg ubbeeku da ngay bind alam nasra ba saaro jeex yaa ngi koy bind nag 114 téeméer ak fukk ak ñeent nga dem wut béréwél ngel waswasoor juróom-ñaari parfum yu bokkut nga def ko ca saafara sa nga di ko sangoo ubbeeku ko yaatoo ngoogu de ak xéewal gu bari day am da nga koy am incha allah. kon yow may déglu da ngay dem nga bind alam nasra 114 téeméer ak fukk ak ñeent nga wut béréwél ngel waswasoor parfum yu neex te bokkuñu ba mu mat juróom-ñaari parfum nga def ko ca saafara sa lii ku ko def di nga di ko sangoo da nga ubbeeku te xaalis tamit dana la yomb de. loolu moom da ngeen ko xam moom lu ci am solo la sëñ Cheikh. alam nasara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari rakkay suba yi boo ko koy jullee muy ñaari alam yi alam nasara ñaari rakkay kooku nag kuy teel a jóge ko man julli fajar nga julli rakka bu njëkk ba alam nasara ba ca toppaat alam tara kay fa mooy ñaari alam yi. suñ borom dana la musal te dana la mosal maanaam da nga am wërsëg te suñ borom tamit dana la musal ci say noon ak ñëpp la war a gàllankoor. ba tey alam nasra lii nag lu ci baax la sëñ Cheikh jàpp leen ko nag bu baax yow mi bëgg ubbeeku dëgg-dëgg nag da ngay dem nga julli ñaari rakka boo sëlmalee nga da nga am aajo wala da nga am yitte da nga koy def da ngay julli ñaari rakka boo sëlmalee nga def istixfaar téeméer yoon ba pare nga defar salaatu ala nabi fukki yoon nga jàng saar yi ba ca fa inna ma'al usri yusran maanaam alam nasra ngay jàng ba ca fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran nga baamu ko 77 jublu penku nag boo paree nga jublu sawu baamu ko 77 nga jubluwaat ndeyjoor baamu ko 77 nga jubluwaat càmmoñ baamu ko 77 nga dellu siwaat nag ca penk ba nag def yaa rasaaxu 308 loolu ku ko saxal suñ borom dana la ubbi de ay xéwlu yooto yot danga ko am ba bëgg loolu ma wax ku ko saxal suñ borom dana la ubbi ci wàllu wërsëg ak danga am xéwlu yaatu kon da ngay def julli ñaar rakka nga sëlmal ñaar rakka nag lu neex nga cee jàng ginnaaw Faatiha waaye bu la neexee nag nga jàng ca Faatiha ginnaaw ba nga sëlmalee ginnaaw Faatiha nga jàng ci alam nasra ñetti yoon wala benn yoon ginnaaw Faatiha waat deuxième rakka ba ñëw nga jàng ci alam nasra benn wala ñetti yoon nga def istixfaar 100 fois téeméeri yoon def salaatu ala nabi fukk nga jàng saar wa nag alam nasra laka sadrak wa wada'na anka wizrak ba ca fa inna ma'al usri yusran ja nga baamu ko 77 àggale saar wa nga jublu penku nga jublu boobaa nag nga jubluwaat saw defaat noonu jàng ko ba ca fa inna ma'al usri yusran nga baamu ko 77 nga jubluwaat ndeyjoor nga féete ndeyjoor nga jàngal alam nasra ba ca fa inna ma'al usri yusran nga baamu ko 77 nga dem sa wetu càmmoñ nga jàng fa alam nasra ba ca fa inna ma'al usri yusran nga baamu ko 77 lii de képp ku ko saxal suñ borom dana la ubbi de te dana la jox xéwalu yaatoo lu yéeme nga ko sax ci wàllu ubbeeku. kon alam nasra nag ay xéwal kese la de lu bare ay xéwal la. ba tey yow mi nga xam ne nag da ngaa bëgg ubbeeku secret alam nasra ngir faj aajo nag da ngaa am aajo bu la jaaxal wala nga am yitte ju la jaaxal da ngay def lii. da ngay def alam nasra lakka wala da ngay def naafila julli ñaar rakka sëlmal nga def alam nasra lakka sadraka nga yem foofu nga def yaa fataahu iftax lana da nga koy def yaa fataahu ñetti yoon nga def iftax lana lakka fatan mubinan
nga def ca wawadaana andiwaat ñaari aaya ba wawadaana an ka wisraka nga def yaa allahu yaa allahu yaa allahu ñetti yoon def yaa hayyu yaa qayyum yaa sal jalaali wal ikram nga yem foofu nga andiwaat beneen aaya ba allazi anqada zahrak nga def yaa rasaqu ñetti yoon def teg ursaq na wa anta xayrul rasiqina nga dem ca war a faana lakka sikraka nga def yaa karimu yaa karimu yaa karimu akrim na wa anta akramul akrimina nga dem ca fa inna ma'al usri yusran nga def yaa basitu yaa basitu yaa basitu ñetti yoon nga def ibsir lana bir ruuhi nabiyaka muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga def inna ma'al usri yusran nga def yaa wahaabu yaa karimu yaa tawli yaa fataahu yaa rasaaku yaa kaafi yaa xaniyu benn yoon ngay def loolu nga dem fay saa faraxta fan sab nga def yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu ultuf na bi tay siirika kulla ay siirin fi umuri dunya wal axiratu bi lutfika bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaye laa rabbika farxab nga def yaa xaju yaa qayyumu kun lana tawan ala qadaa'idil xawaaiji bi jaahi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii de képp ku koy def ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala nga am xaajo suñu borom mën naa fat aajo ja noonu moo ko wax nag ngeen koy defee muy ci alam nasara kon alam nasara nag lu bari ay secret la ku am soxla tamit da ngay bind da ngay jàng alam nasara 103 soo yëgsee ci da ngay jàng alam nasara 100 fois boo yëgsee ci fay na maal solution nga baamtu ko 28 loolu tamit baax na ci soxla baax na ci aajo tamit booy jàng alam nasara da koy jàng alam nasara da nga koy jàng boo expliqué fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran nga baamtu ko 28 fois yeggale saar we lii ku ko saxal tamit di nga am soxla soo am mën naa faju de kon maanaam ngay jàng alam nasara di ko jàng ba ca fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran ja nga baamtu ko 28 nag mooy baati alxuraan yi mooy baati ni ci alxuraan ko defee boo ko def tamit suñu borom dina la suturaal lépp soxla soo am mën naa faju kon ñoo ngi lay siyaare sëñ Cheikh wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu